ma leen di nuyu bu baax a baax amee internetu Dakar Buzz mbégteeg cawaxte la ñuy àndal saa su ne rek di leen indil ay reportage micro trottoir émission plateau ak li ni mel donc nag tey mu ngeen ñu gis ni du fenn fudul rek Almadi la ñu ñëw tey bu ñu fi ñëwee nag dañu fee des ci benn investigation bu ndaw gannaaw lu fi xew rek si mbir moomee di mbirum ñoomin Hiba Thiam mu ñàkk bakkanam si anam gu doy waar ñoom ñoo ñëwee rek seen mbir yooyu ak doomu ndem si yàlla Ahmed Amad Dame Amad di boo fii suyu suma jigéen Ndour donc boobu la histoire yaakaar naa wër na Sénégal gépp ñu naan sax dafa am ya nga xamante ne nii lu si mel ni yenn place yi dañuy faral rek di ubbi si bu couvre-feu bi di am duñu tëj donc rek looloo waral suñu tànk fii tey ñu ñëw xool ana lan moo xew si boîte yi ana lan moo xew si restaurant yi ana lan moo xew rek si lii nii rek di baar yi donc nag ba ñu ñëwee benn baar bu ñu njëkk a dugg ñoo ngi fiy dugg 16h25 waaye nag ba ñu gisee rek ku fi nekk di gérant bi mi ngi sol tubéy bu noir ak chemise bu noir takk maskam ba ñu ko laajtee rek si li nu mel donte nanguwul ñu jël ko vidéo waaye xamal nañu ne rek ne moom mi sax tëj na ba noppi jamono ji livraison rek lay def loolu la ñu xamal ba ñu fa jógee nag la ñu dem rek si ab restaurant bu nekk rek si wetam. waaye nag boobule restaurant tamit nee na rek ñoom ñoo ñëwee tëj nañ ñoom it depuis le 14 laata mu ñu naan sax Almadi yëpp tëj depuis le 14 ñoom ñëpp maintenant fu ñuy jaayee ak li ni mel yëpp daal di nañu koy tëjee si li ñu xamal ba ñu jaaree Nirvana fekk ñu fa rek kenn ka nga xamante ne nii mën nañoo wax ak moom ba ñu fa noppee lañ dem si beneen restaurant waaye ba bañ fa fekkee gérant bi moom it nanguwul addu waaye ba ma ko laajtee si li ni mel nee nañu xamal nañu carrément ne rek ñoom ñoo ñëwee daal di nañuy tëj ndax ñu ngi respecté mesure couvre-feu bi bu baax a baax la moo tontu ne xanaa gisoo sax mesure yu ñu siy jël d'ailleurs am na benn affiche bu ñu def si bunt bi nga xam ne rek lépp doo xam ne nii rek la ñuy bañ daal dinañ ko fay bind si boobalee affiche laata nag ma leen di observé ñoom ñëpp xool naa leen bu baax waaye rek ku si nekk mu ngi takk maskam ñu xamal ñu ko ñoom ñoo ñëwee ba mu weesoo nag la benn daam xam le ni rek Almadi yëpp ñoo dal di respecté lii di couvre-feu bi daam boobu nag mi ngi si bilee restaurant ñu duggoon fa lay yëggatoo fa lay daanee dooleem sa lay wax xamal nañu ne daal Almadi yëpp ñoo respecté couvre-feu bi gannaaw rek depuis bañ ko defee ñoom ñoo ñëwee la ñu tëj seeni porte ba mu weesoo loolu tamit ñu duggaat ci beneen restaurant waaye tamit kañu fa fekk nee na rek ne jamono ji ñoom it daal dina ñuy tëj même chose la ñu xamal ne rek fast food bi rek des te fast food bi sax si diggante midi la ñu koy ubbi ba 15h fekk ñu tëj ko donc mu doon luy firnde ne ñoom it respecté nañ ko fii lii di couvre-feu bi baara mbundi aussi jaax nañ fa fekk ñu fa kenn ba ñu fa pare le patio di ab var moom moomee fekk nañ ko fa bañ ko laajee rek si mbirum lu fi xewoon fii si Almadi si histoire yu ñoomin Hiba Thiam ak li ni mel ñu xamle sax ne jot a dégg si information ne Almadi am na yenn place ya nga xamante ne nii respecté wuñ couvre-feu yi moom lam ñu xamal rek moo di loolu dara amu ci ndaxte rek ñoom ñoo ñëwee tamit daal dinañuy tëj seeni buntu depuis ba ñu tàmbalee couvre-feu bi mu doon nag luy firndeel ni rek daanaka fu ñu jot a jaar yëpp moo xam bar la moo xam fast food restaurant moo xam rek lii di boîte même chose bi la ñu fa fekk même chose bi lañ ñuy rek wax donc muy doon luy firnde ni ñoom ñoo ñëwee respecté nañu bu baax a baax lii di couvre-feu bi xaw ma nag yeneen côté yu nekkee si Almadi ba xam ndax am na yeneen ya nga xamante ne ni respecté wuñu ko waaye d'après daal luñ ñu wax fii nii ñu jot a jaar ni yëpp daal dinañ koy respecté lu si des nag xam naa guddi gi ak couvre-feu bi Fadel di couvrir dana fi jaaraat rek observé xoolaat ba xam ndax nañu ko waxee noonu rek la ñu koy defee. mi ngi noonu gannaaw boîte yi ak li nga xamante ne ni mooy baar ak restaurant yi ñu jot a xool ñu xamal nañu respecté nañu ko dañuy xool nag ñenn si habitants yi ba xam ndax noonu la demee exactement sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi la fay soxna si. tur bi naka la. man maa ngi tudd Moussa Seck. maa ngi dëkk waa Parcelles la dëkk mais Almadi lay nekk à tout moment toujours maa ngi fi. tey Almadi def si benn investigation bu ndaw xool rek ndax couvre-feu bi gars yi ñu ngi koy respecté maanaam ñi nga xamante ne ni ñooy liggéey si baar yi ñooy liggéey si boîte yi ak tamit rek lii di restaurant yi ba xam ñu ngi jëfee lañ leen xamal. waaw fii moom gars yi respecté nañ li couvre-feu bi bu baax parce que avant 19h na fekk ñu bëri ñibbi dem seen kër yi dëkk bi day vide daal ñu bëri dañuy ñibbi moom du am benn problème moom
waaw. ndax boîte yi aussi du ñuy tijji guddi gi parce que à travers histoire bu fi am ñoom it Hiba Thiam ak ñooñu dañoo jot ay information yi xam ne Almadies ay place yu bëri duñ ko tëjuñu dañuy ubbi guddi gi comme que fi nga nekk ba xam ndax noonu la demee. non loolu ci ay côté la rek comme li ñuy wax naan doomu boosi la ak doomu ñoom am nañ les moyens pour mun a génn yor seen oto di doxantoog yooyu mais ñi nga xamante ne amuñu ko comme gardien yeeg bon yeeg yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci yenn liggéey yi ñoom avant presque ay 17h 18h dina fekk ñu bëri ñibbi parce que itam sinon boo fa guddee yenn guddee doo am lu la yóbbu waaw loolu la yenn moyens yi amuñu ko quoi moo tax. moyens yi lay doon benn côté mais est-ce que ñu yor boîte yi duñuy ubbi seen boîte yeeg yooyu pour ñu fay daje ak du genre. non moo tax déggoo li ma la wax moo tax yenn liggéey yëpp tëj na waaw parce que boo xoolee tey ñoom ay appartement la ñuy loué ak ay nangam parce que am nañ ko les moyens mën nañ fa fanaan ba bët set mën nañ def seen affaire bopp mais ñi nga xam ne amuñu moyen dañuy teel a ñibbi daw parce que boo ko deful Almadies ak parcelle grand yooyu day xaw métti te doo am oto bu la yóbbu moo tax léegi yéen il faut nga am yenn moyens pour mun ko def voilà. Mala Bay naka nga gisee le fait que comme ni ñu ko waxee doomu boss yi di faral di dugg si ni mel ak couvre-feu bi ñuy mën a am autorisation di circuler partout di def lu leen neex naka nga ko dundee en tant que doomu Sénégal. waaw mais xam nga ku nekk ak li la tax a jóg ñi nga xam ne liggéey moo leen tax a jóg ñëw ñu si seen liggéeyukaay di liggéey ñi nga xamante ne foofu moo leen tax a jóg ak itam am nañ les moyens bu leen neexee loué ay appartement fanaan fa loué ay oto ñooñu bu leen neexee def lu leen neex mais ñi nga xamante ne liggéey rek moo leen tax a jóg parce que fii Almadies liggéeyukaay la ñu bëri dañuy jógee yenn liggéey ñëw liggéey fii bu ñu liggéey ba pare dem ñibbi waat ñooñu amuñu yenn jot yi ñooñu dañu yàkkamti dem ni ñu demee nalewu pour mun a xëy liggéey si waat waaw. boo amoon appel booy lancé si bile mbir lan lay doon. comme ça lan ci nanu waaw mais xam nga ñooñu xam nga xaalis bi liggéeyuñ ko dañoo fekk ñu liggéey leen xaalis ba pare ñooñu bu leen neexee foye ko mais ñun ñu amaguñ luñ jox suñu doom yi ñun il faut ñu daw ñun tam dag nag pour luñu utal suñu doom mais ñe dañ leen liggéeyal xaalis boo xam ne xamuñu fu mu jógee dañ koy jël di ko foye mais ñi nga xamante ne ñoo liggéey seen xaalis xam nañ fi ñu ko war a def voilà loolu la rek loolu la d'accord merci beaucoup soxna si kon ñu ngi lay tàggu di la jaajëfal merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup. sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. tur bi naka la. man Issa Fall laa tudd. ñu ñëwoon tey def ci investigation bu ndaw ci Almadies xool ndax boîte yi ak restaurant yi ak bar yi ndax respecté nañ couvre-feu bi puisque fi ngeen nekk xëy na ngeen xam ci dara. non vraiment gars yi am na ñu ko respecté mais am na ñoo xamante ne dañuy violer loi bi quoi waaw parce que boo xoolee gars yi loi yi ñu tëjoon yëpp am na gars yoo xamante duñ ko respecté boo jaaree fii ci suba si da ngay gis ñoo xamante ne dañuy dugg di ut pain te dañoo war a dem ba ci boulangerie bi waaw. jëluñu ay matuwaay quoi pour gën a nekk en sécurité quoi si feebar bi waaw. lu ñeel boîte de nuit yi ndax mu ngi am ay soirée guddi yi ba tey jamono ji. non boîte yi amul boîte yi moom Nirvana moo fi nekkoon te tëj nañ ko gisoo boîte bu mag la ñii yëpp tëj nañ am na boîte bu fi nekkoon yooyu yëpp tëj nañ leen quoi. restaurant yi waa am na ñoo xamante am na ñu tëj mais am na ñoo xamante ne ñu ngi jaay ba léegi si ginnaaw tan bi noonu am na ñu fay jaay ba léegi waaw am na ñu fay jaay ba léegi. dañu déggoon aussi ci information yi d'après lu fi xew histoire ci diggante ñoom Hiba Thiam jeunes yooyu fii sa papa yi soirée bu ñu doon amal ñuy jot ci xibaar bi firndeel ni Almadies dafa am yenn lieux yoo xam ne ni ñu ngi wax couvre-feu waaye du ñuy tëj seen place yi moo taxoon ñu ñëw di leen laajte ndax yéen am ngeen nemmeeku boobu ci li ni mel. non képp ku wax loolu xamul lu muy wax quoi vraiment boîte yëpp tëj nañ ko kenn 20 heures bu jotee nii ñëpp ñu ngi seen kër loo gis kenn ku fi taxawal moom wax dëgg. bay rek dama lay laaj sa xalaat ci doomu boss yi nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo seen alalu waajur yi ñu leen di def yi ni mais comme fils à papa yu defoon fii soirée privée yooyu naka nga ko jàngate non man vraiment gars yi il faut ñu am jom quoi ñu liggéeyal seen bopp ñu xam ne àdduna nit waroo basé wu ci sa alalu papa te ñoom encore war nañoo liggéey foo baaxul quoi gars yi dañoo bari foo ñuy dugg ci soirée yi di toj di yàq xaalis loolu xaalis boobu mun nañ ko jox gars yi nga xamante ne amuñu tous quoi yaa ngi comprendre waaw am na ñu bari ñoo xamante dañuy yelwaan mun nañ ñëw ñu may leen lu ñu lekk wala nit yoo xamante ne amuñu ñu dimbale leen waaw mais gars yi moom vraiment dañuy dépasser quoi vraiment. dañuy dépasser ak couvre-feu bi aussi ñu gis ñoom ñuy circuler ndaxte mbir mi ba muy xew guddi la woon di organiser soirée privée loolu tamit di am autorisation alors que ñeneen ñaa ngi fi amuñu ko loolu aussi lan nga siy indi. non vraiment ñun ñu ngi fi nekkal moom ñoo ñëpp réglé nañ quoi génnuñu temps yëpp 20 heures ku mu fekk fii daal da ngay gis fii yëpp day libre du am kenn kuy doxantu fii moom wax respecté nañ ko waaw. Bonjour. Oui, bonsoir, ça va bien? Ça va bien, c'est comment? Mon nom c'est Diallo Thierno Moussa. Thierno, vous habitez ici aux Almadies?
Oui, j'habite ici à Almadi ici. Nous voulons savoir si les bars et boîtes de nuit ainsi que les restaurants ont respecté le couvre-feu ici aux Almadies. Oui, effectivement, effectivement. Bon, on ne s'inquiète pas parce que on ne sort pas la nuit, mais effectivement, pendant vers 17h à 18h, on voit toutes les gens qui sont vers ici, là, bon, tout le monde rentre. Effectivement, bon, mais ce que se passe la nuit, on ne sait pas parce qu'on ne sort pas la nuit. Oui. Mais les restaurants Effectivement, les restaurants qui sont en Almadies ici, ça fait presque un mois comme ça, depuis qu'ils sont fermés, les restaurants qui sont vers côté de nous ici, là. Oui. Depuis l'histoire de Hibatiam et les fils à papa, on a entendu dire qu'il y a certains lieux ici aux Almadies, ils ne respectent pas le couvre-feu. Est-ce que c'est le cas? Non, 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 effectivement, je ne peux pas rentrer dans toute l'histoire là parce que ce que se passe la nuit, on ne sait pas. Mais effectivement, les gardiens qui sont vers là où on habite, bon, ils sont tous dans la cour. Est-ce que vous voyez? Ils sont tous dans la cour. Bon, il n'y a pas aucun gardien qui sort au dehors bon, pour rester devant la porte, derrière la porte. Tout le monde sont à l'intérieur de la cour, effectivement. Quelle analyse allez-vous faire sur les fils ou filles des boss qui obtiennent des autorisations pour circuler durant le couvre-feu, faire tout ce qu'ils veulent? Bon, effectivement, de ça, on ne s'inquiète pas, madame, on ne s'inquiète pas parce que, bon, ce qu'on va dire à tout le monde, parce que vous savez, tout ce qu'on voit, c'est Dieu, ça grâce à Dieu, est-ce que vous voyez? Mais après Dieu, on prend l'exemple comme les présidents qui sont sur nous, s'ils donnent l'ordre, tout le monde doit respecter ça, parce que c'est l'autorisation, on est tous dans les autorisations, est-ce que vous voyez? Bon, si notre président ou bien ainsi de suite qui a nous donné l'autorisation faisait ça, tout le monde doit respecter ça parce que l'homme, on va respecter la loi quoi, effectivement. Bon, sur ça, vous savez, bon, la partie là, effectivement, le fil là, bon, tout le monde doit se respecter. Est-ce que vous voyez? Tout le monde doit se respecter. Parce que tu sais, bon, si on te dit ça, c'est ça, bon, tu ne veux pas dire, ah, moi je vais faire ça, ou bien je vais essayer de voir ça. Non, non, non. Tu dois respecter la loi, tu respectes ce qu'on dit. Est-ce que vous comprenez? Oui. Ok, merci madame. Sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. Ah. waaw lépp naa ko. Benn problème dañu ñëwoon fii tey Almadies xool si au niveau des bars restaurants yi fast food yi ak boîte de nuit yi ndax ñu ngi respecté couvre-feu bi ñu ñëwoon di leen laaj yéen ñu fi dëkkee ba xam ndax lan ngeen remarqué. waaw effectivement en ce qui concerne restaurant yi Almadies bëri na restaurant trop mais ñun seetlu nañ ne benn moo fi tijji ah mooy bii te bii gis nga léegi mu tëj ah te il est déjà 17h ainsi de suite yeneen yi yëpp sur commande la ñuy passé suñu xarit bi sax moom cuisinier la mais ñoom dañoo tëj nañ bu yàgg donc dañ tëj sax ñoom livré wuñu sax boo xoolee yeneen restaurant yi yëpp ñoom wàcce nañ seen grille yëpp kenn liggéeyatu fi boîte de nuit yi moom kenn waxatul donc boîte de nuit yi ñoom liggéeyatuñu donc effectivement ñu ngi respecté consigne ñu déggoon si d'après histoire bi fi am affaire yu ñoom Hibatiam les fils à papa yooyu ñu ne am na certains lieux yoo xam ne fii si Almadies ñu ngi tere waaye respecté wuñu affaire yi dañuy tijji ba tey. restaurant yi xanaa ñu def ko kii en clandestine ñu def ko te fekk nit ñi duñ ko yëg parce que bu ñu waxantee dëgg aussi comme couvre-feu day am liy xaw ci biir kër yi kenn mënul xam liy xaw ci biir kër yi surtout appartement yi nga xam ne privé la ainsi de suite su boobaa kooku dafa laaj intimité boo xam ne kenn du ko xam donc li fay xaw loolu après nga ko mën a dégg fekk mu am jëya wala fekk mu am njaaxum comme ce qui s'est passé mais bu dul loolu moom gëmuma ne nit ñi tamit dinañu mën a dugg ci vie privée wu nit ñi di dugg seen kër yi di xool lan moo fa am ak lu fa amul. si lu fi xew les fils à papa yooyu nga xam ne dañuy faral di jël koppar di luy ay appartement et aussi rek couvre-feu bi ñuy circuler partout ndenee nañ ñoom ñëpp dañu am ay autorisation donc loolu lan ngeen si wax en tant que doomu Sénégal. waaw bon autorisation yi xam nga buñ xëñ na ñu jot ci
fekk waruñ cee jot mais autorisation yi kuñ ko jox rek normalement dafa fekk sa corps de métier bi nga bokk nga war cee mën a jot comme journaliste yi comme médecin yi ainsi de suite nga war cee jot mais su fekkee ne nag nit ñi dañuy utiliser autorisation yi pour def leneen loolu bu yoon dalee sa kaw tamit conséquences yi yow yaa koy subir rek mais li nit ñi di wax ay Almadies boo ñëwee fii comme ni nga constaté boo ñëwee doo gis dara lii xaw ci biir kër yi nag ci biir kër yi lay xaw su boobaa moom kenn mënul wax ne lii moo mën a xew parce que kenn du dugg kër jàmbur di jéem a xool lan moo fa am ak lan moo ma amoon su jëyee amee rek su toog doon amee rek après coup ngay doog a xam ne fii lii am na fi waaw donc ñun constat rek lañ ci mën a def mais autorisation yeeg yooyu il faut pas nit ñi abuser wu parce que tamit ñi ñuy jox autorisation pour seen liggéey yi la te consigne ñi nga xam ne joxe nañ ko tamit dañ ko war di respecter. la bay boo amoon appel booy lancé si mbir mi fi xew ak luy xew si biir appartement yi nga xam ne bu après bu dara amee la ñuy yëkk lan lay doon. non mais lii xew ci appartement yi problème boobu noonu moom du tey jii lañ ko waroon a régler parce que boo xoolee am na certains quartiers fii si Ndakaaru Njaay mais ñaata appartement ñaata kër la ñuy louer sans que impôt et domaine wala ñu taxi yi ñu koy fay dûment wala ñoo xam ne amuñu agence immobilière yi reconnaître lu ñu leen mais ñu ngi koy louer en sourdine wala yu demee noonu donc yooyu ay mesures la yoo xam ne yooyu waroon nañ ko jël avant problème bii di am léegi que problème bii ñëw xëy na que yooyu noonu day gën a accentué wu mais dana jox nguur gi puce à l'oreille pour que après bu lii weesoo ba pare ñu mën a xool yan jumtuwaay la ñuy gën a mën a jël pour mun di xool yan appartement yi la ñuy loué ci yan kër ak naka lañ koy loué ak ndax ñu ngi fay impôt ak yooyu noonu parce que yooyu yëpp sax même bu ñuy loué dafa war a nekk état bi da cee war a am retombé mais retombé yooyu noonu yëpp duñ ko mën a gis mais yooyu noonu di nga gis koo xam ne am na këram bugg ko loué wax benn copain wala benn xale ne damay loué ñu indil leen après gis nga bu amee jëye wala yu demee noonu rek la ñuy xam ne fii moom ndekete woo lii moo fi xaw donc appel bu ñuy lancé mooy que ne nit ñi gën a vigilant daal. Je vous en prie.